aca ndeysaan demi-finale ka sifflé de aca diggante Mame Bou Ndiongone Yalla Coumba Leum bu Mbulum Fabregas bu Lerane Coly aca ndeysaan Laga bu Njambang deux demi-finales Mame Bou Ndiongone moo ko daanoon fi nga xamante ne moom moo di Ndiakhé aca ñu dajewaat fii ci biir Mbulum Yalla Coumba Leum bu Mbulum nekk à domicile aca ndeysaan diggante Fabregas Laga deux demi-finale ca biir géew ga Lesu lignano mokate lo sire woye de o job ya ndeysaan a ngero ñote woye aca ndeysaan kaga o nanangan rek lay walay andi ye ngel na xa suna kodi maye jobe waaw Fabregas war na ko Fabregas war na ko Fabregas moytul Laga ka lay jaxabal Fabregas war na ko Fabregas waxoon naa la ko moytul Laga ka lay jaxabal waar bi lii lan la arbitre bi nee na Laga moo daanu arbitre bi nee na Laga moo daanu